sujet xutba tey man leeral ak ñaari point yoo xam ne bëgg naa ñu leeral ko bala ñuy jàll. mas naa ko fi wax nag benn bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne léegi dañuy julli ci biti bala ngay am yoon di la jox nga mën a julli ci biti day fekk jàkk ji fees sax yi nekk ci biir jàkk ji jokkaloo ci nit ñi ba mu génn ci mbedd mi su boobaa boo jullee ci biti am nga jumaa. waaye bu fekkente ne jàkk ji feesul sàpp yi léegi génnul ba ci biti nga ñëw lan ci biti te biir jàkk ji fees boo jullee ci biti amuloo jumaa. dama koy wax nag ci masabu imaamu Malik laa ko teg ndax léegi loolu mooy sàpp bi. kon mbokk yi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaa ji bala ngay lal ci mbedd mi xoolal ba xam ndax léegi sàpp si jokk na génn ci biir jumaa ji ba génn ba ci mbedd bi jokk fi nga toog. bu fekkee ne fi nga toog jokkowul ak sàppe dara amul benn lien ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jàkka ja boo julee foofu ci masabu imaamu Malik amuloo jàkka. beneen masab nag du ma ca dugg waaye li nga xam ne léegi fi ne moom laa leen wax nii mooy di am. beneen bi ci des mooy léegi fi ne bu fekkee ne da nga dugg ci jàkka ji fekk imaam toog ci masabu imaamu Malik da nga war a toog waruloo naafila. waaye nag bu fekkente ne léegi fi ne jàppuloo ci masabu imaamu Malik ndax nga nekk ci beneen masab nga ñëw fekk imaam toog kii noddu warul laa tee léegi nga def sa ñaari rakk ndax noddu bokkul ci sart yi nga xam ne mooy tee nit ñi julli déedéet. su boobaa léegi boo dugg see ci biir jàkk ji fekk nga am kuy nodd imaam ngi toog te yow toogaayu imaam ci minbar bi taxut lay terewut lay naafila noddi bi warul laa teree naafila sa ñaari rakk. kon boo dugg see rek da ngaa war a kafar léegi julli sa ñaari rakk donte da nga fekk kii nodd di nodd gannaaw bu paree léegi fi ne imaam bu toogee ne bu la tee julli sa ñaari rakk def ko fi nga dugg see ndax loolu mooy sunna bi nga dugg see rek da nga war a def ñaari rakk. bu fekkee ne nag ci matam imaamu Maalik la boo xam ne fekk imaam toog boobaa léegi da ngaa war a julli da ngaa war a bàyyi ñaari rakk yi toog. li tax may koy wax nag damay gis ñoo xam ne dañuy dugg si ci jàkka ji bi ñuy dugg si fekk na léegi fi ne am kii noddu tax ñu ñëw taxaw bu ñu taxawee ba ki noddu pare ñu door a julli seen ñaari rakk déedéet sariya demeewul noonu. waaw dama bëgg nag leeral ko ndax laante biir moo ñu tax ki def kenn ku nekk boo ñëw ci jàkka ji li la tax a ñëw mooy tiyaabo ñu fi jëlee yóbbu ko tiyaabo jooju nag bu fekkente ne la ngay def da lay juróon leneen buñ la ko leeralul su boobaa ñun am na toor bu ñu dal boo xam ne suñu diggante suñu borom la ndax léegi wax bu ñu gisee dañoo war a wax. suñu xutba tey nag su ko defee léegi ñaari point yooyu laa bëggoon leeralal ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti ñëpp dégg ko jàkka ji feesul dañu war a dugg ci biir jàkka ji ndax sàpp yi jokkaloo loolu la ñu bëgg ku ci nekk ci biti nag da nga xam ne léegi jàkka ji feesul jàppal ne boo jullee itam ci li ñu ndee li ñu jàng laa wax de li ma xam mooy léegi julli nga normal. sunu xutba tey nag mu ngi aju léegi fii ci dëkkandoo ak léegi àq yi ci nekk wax nañ ko fi ay yoon imam Sakho indi na ko fi ay yoon waaye nag dafay nekk loo xam ne toujours dañ ciy gis loo xam ne ñox yi ci nekk ci biir toujours moo tax fàttali ko mbokk yi ci nekk ñi man ngi di ko mooy ko def di itam di xiir ci li nga xam ne léegi fi ne mooy àq yi war sa diggante ak ñoom ba dara du la ca fekk sa diggante ak sa borom dara du la ca fekk léegi fi ne sa diggante ak moom mi nga xam ne moom nga dëkkal te danaa ne wax na ne toujours suñu diggante ak yàlla day defar ko yomb na lool ndax wax naa ne moom te loo ko mën a def moo la ko baal ba mu jeex moom moo ko ma loolu moom ci boppam moo la ko garanti waaw moom nee na ku ma jéggul du ma la delloo mukk ci àddina waaw boo ma jégguloo rek loo mën a def sama diggante ak yow astaghfirullah baal ma ah defaat naa loola jeexal naa ko waaye nag li nekk sa diggante ak samay jaami yàlla yi foofu fi la problème bi nekk su ko defee nag li ci gën a am doole léegi ci li nekk sa diggante ak jaami yàlla yi mooy ñu gën a waaw ndax léegi bëri na loo xam ne léegi fi ne dina dal jógee ci yow jëm ci ñoom mu nekk ay mbir yoo xam ne léegi mbir yu doy waar la loolu yow am na ci yoo xam ne mën na ko ba di yëg am na ci loo xam ne mën na fayal ko ci njaboot bi su boobaa léegi toujours nañ di mayante jàmm ci suñu biir di ànd ci suñu biir yéen a ante jàmm di ko defante ci suñu biir ni ko yonent bi waxee ne wax naa leen ne toujours yonent bi ne moo wax ne Jibril di sunu borom masul ko yónnee message ci man mu ñëw léegi fi ne jox ma message ba pare war a dem te war ba di ko wut ne ma léegi fi ne bàyyi xel ci say dëkkandoo waaw message bu ma mas a indil bu waxee ba pare ñi def